Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel tey nag ñu ngi fii ci Jolof Chicken nag ku ne xam na ne mi ngi woon fee ca Touba Xayra jamono ji nag dañoo toxu si fii DK bi nekk ci yoonu héliport bi Jolof Chicken nag ku ko xam ko ci yu baax ginaar yu saf yu neex yu sell te ñoom nag seen liggéey sell na saf na neex na Jolof Chicken mi ngi woo képp ko nga xamante ne ni yaa ko daan fekk Touba Xayra mi ngi lay woo fii ñi ko fa daawut fekk tamit mi ngi leen di woo fii di leen wax ne numéro yaa ngi noonu au bas de l'écran Jolof Chicken ci yu saf ya yu baax ya ci kanam tuuti ngeen fekk ñu ci biir ñu won leen responsable yi ak Jolof Chicken la mu xewle si biir yu saf yu neex yi ngeen bàyyi ko xel ñu dem si رضيت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبى جزائي على المولى بردي سوي الفراق ولي وجه مالا. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi rek nga présenté wu ak askan yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel. waaw ñu ngi la ñuy sant di leen gërëm di rafetlu seen teewaay fi di leen jox nuyoo bi di ko jox seen waa télé bi di ñaanal ñëpp jàmm daal. depuis quand la fi Jolof Chicken ñëw. waaw Jolof Chicken bon ñun ñi ngi nekkoon Xayra presque def nañu fa 2 ans bon après ci diggante bi ñu bëggoon mu gën a yaatu moo tax ñu daw ñëw nii xam nga pour mu gën a yaatu boo ko defee ku nekk mën ci gis sa bopp waa Mbàkke mën ci gis seen bopp waa Touba mën ci gis seen bopp xam nga parce que Jolof dafa pour ñëpp daal nekku fi pour kenn rek pour ñëpp la daal. waaw pour ñëpp gis seen bopp daal moo tax ñu ñëw ba fii xam nga pour yaatal mbir bi pour ku nekk gis sa bopp. est-ce que Xayra gi ngeen nekkoon yéen a nga fa doon gis seen bopp bu baax a baax par rapport ak fii. Xayra moom macha allah kii woon na loolu macha allah amoon nañ fa tur te amoon nañ fa client tamit yaakaar naa ni client yi fa nekkoon daan ñëw fii daal ñi nekk Mbàkke daan mën a ñëw fii bon fii moo gën a yaatu fii nga gën a mën a gis sa bopp daal ci Jolof Chicken bi xam nga waaw. yéen a nekkee ci wàllum cuisine bi yan ak yan ngeen di defar fi nga xamante ne moo ni ci wàllu cuisine. waaw bu dee ci côté Jolof bi am na Jolof Chicken comme ay Jolof 1 famille 1 famille 2 famille 3 xam nga bon am na tamit livraison à domicile xam nga numéro baa ngi fii boo ci wootee rek gars vite fait ñu yónnee la xam nga bu dee ci côté fast food bi tamit aussi am na shawarma am na hamburger am na sandwich am na norvégienne waaw fii daal. est-ce que li ngeen di jaay yomb nag comme ça ñi nga xam ne amuñu doole ak ñi am doole ñoom ñëpp est-ce que dinañ mën a. waaw EDK Jolof Chicken dafi nekkal pour askan bi yëpp moo xam ku am alal la moo xam ku ñàkk alal la maanaam fii képp ku fi ñëw loo soxla rek ak njëg boo yor rek di nga mën a am li nga soxla fii daal ak njëg boo mën a yor rek boo ñëwee di nga fekk li nga soxla daal. naka ngeen di accueillir clientèle yi nga xam ne ñoo ñëw fii. waaw bon accueillir bi boo ñëwee salaamaaleykum maaleykum salaam li lay njëkk a def mooy ubbi la suñu kanam ree la kaftaan ak yow foo dalal la nee la bismillah bon expliqué jox la carte bi xool nga vérifié am na serveur bi mooy ñëw jox la expliqué. xam na ne cuisine dafa war a set sell est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu tout le temps. waaw wax nga lu am solo nag surtout hygiène bi nag hygiène bi moom même suñu patron bi sax da koy kaas saa su ne hygiène bi moom lu am solo la parce que avant tout hygiène bi moom dafa war a nekk priorité waaw. effectivement hygiène bi dafa war a nekk ci place nekk ci nit ki ci boppam dafa war a am hygiène fi ngay liggéey am hygiène waaw bokk na ci première mbir boo xam ne patron bi da koy wax saa su ne waaw suñu patron ins loolu lay wax saa su ne xam même Abouka day wax saa su ne hygiène bi dafa soxla hygiène bi dafa war a set parce que kii jënd si am na ñoo xam ne nit ñi yemuñu ko parce que kii ji lekk bu xelam xawee xel mati tuuti rek mun na ñàkk bëgg li ngeen koy jaay même bu neexee sax du ci sawar parce que amul hygiène donc man la première des choses man en personne man damay veillé ci hygiène bi mu commencé su ñun en personne ci collin bi ci yaram bi ba ci place bi bu ko defee ñi fiy ñëw
bu ñu xoolee dañ xam ne vraiment affaire yi seet na sell na neex na. lan ngay wax askan wi nga xam ne ñooy bàyyi xel Jolof Chicken te daan ñëw Xayra te léegi ngeen toog fi lan ngeen leen di wax. waaw askan bi li ma la ñuy wax mu tuuti mu bari la woon foo woon rek moo fi ne xam nga affaire yi gën naa ñoŋ nag ci sama xalaat bu gën naa baax ndax tey jii bu kilifa bi borom kër gi demee ba yaatal mbir bi ba indi ko fii ngir mu yaatu pour ñëpp mën ci gis seen bopp am naa yaakaar ni pour askan bi la du pour ñun du pour moom pour askan bi la ndax Eureka alalu sénégalais la alalu réew mi la alalu ñëpp la maanaam bëgg nañ daal fas nañ ci yéene képp ku fi ñëw daal nga gis sa bopp nga yëg sa bopp daal ci li nga fi daal. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñu njiit yi yàlla may leen wér ak wér rek ñu yàgg fi te wér di ñaanal askan bi ñaan yàlla dafa jàmm ci réew mi ci Sénégal gi ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñu ñaanalante jàmm yéenante jàmm te ñaan clients yi nag ñu bañ a am xelu ñaar waaw Eureka ngi fii Jolof Chicken ngi fii ñu ngi fii pour ñoom lañ fi nekkal te ñoom it ñun lañ fi nekkal donc sans ñoom du ñu dem sans ñoom tamit mooy loolu donc di leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar tur bi nag. man Cheikh Mboy laa tudd. accueillir clientèle yi fii. waaw naka nga leen di accueillir. waaw man maa leen di accueillir lu ma leen di accueillir comme ñu daal jàmm rek client moom comme nu ko tubaab bi di waxee rek le client est le roi waaw ñu dalal leen client bu ñëwee ñu dalal ko accueillir ko defal ko li nga xamante ne moom la bëgg daal jox ko kii bi menu bi mu xool mu tànn su commandé ñu dem au caisse génneel ko lu mu commandé toppatoo client bi daal toppatoo ko ba xamante ne ba def fexe ne que ne ba bu demee dina mën a ñëwaat. léegi da ngeen di am ñoo xamante ne nii duñ bëgg a toog fii nit ñi di leen gis naka ngeen di doxalee. waaw fi am na ñoo xam ne dañu am ñaari salle am nañu salle bi am nañu première salle am nañu deuxième salle ci biir ñi nga xamante ne bëgguñu fës dañu leen dugal foofu ci salle bi foofu am na salle boo xamante ne mooy salle VIP bi bu nekk ci biir waaw. waaw di leen ne Jolof Chicken nañ ko jëlee nañ ko jàppee comme seen yëf ñoo ko moom parce que Jolof Chicken doomu Sénégal moom moo ko ubbi waaw parce que fii ay gars yu professionnel ñoom lañ fi jël Jolof Chicken aussi dafa amaale côté boo xamante ne am na du nekk Jolof Chicken fast food maanaam lépp loo xamante ne ñuy jaay sandwich hamburger pizza shawarma yëpp waaw prix abordable la. salaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi tey nag bu ngeen gisee tubaarikàlla macha allah sunu taxawaay ngeen xam ne ñu ngi ci fii ci Jolof Chicken bi nga xam ne moo nekk ci Eureka bii nga xam ne moo nekk ci route nationale bi nga xam ne nag tubaarikàlla moo nekkoon Xayra moom lañ leen fi indil ndax yéen ñi nga xam ne fu Jolof Chicken nekk rek ngeen fekk ko fa yéen ñi nga xam ne ay soppe ngeen ay xarit ngeen ay am di jàmm ngeen indil nañ leen ko fii ci Eureka bi nga xam ni pas péage ba bi nekk ci péage bi déedéet route nationale bi fi la ne boo jugee Touba ñëw ba ci rond-point bi tubaarikàlla nga jàdd jëm ci garage bees bi romb garage bi romb héliport jubal mel lu jëm ngaabu Eureka bi nga xam ne moo nekk foofu ci route nationale bi fa lañ indi Jolof Chicken bi Jolof Chicken nag la ma ci waxoon laa ciy waxaat tubaarikàlla kilifa yi xam nañu ko miin nañu ko taamu nañu ko bëgg nañu ko te doyloo nañu ko ndax nag tubaarikàlla képp koo xamante ni si am nga gan goo xam ni dafa ñëw ci yow urgent bu la neexee songal Jolof Chicken tubaarikàlla wala nga def sa woote ñu defal la commande joxal la ko livreur bi mu indil la ko ba sa kër nga teral sa ay gan te doo sonn doo togg doo yàq ndax Jolof Chicken dafa complété. gis ngeen mi ngi nii tubaarikàlla macha allah waaw comme ni ngeen ko bëggee rek noonu la leen koy defalee bu ngeen ñëwee di ngeen fi fekk ay éléments yu xarañ éléments yu sawar éléments yu silvisé ci góor ci jigéen fa tabaarikàlla waaye nag ñu ngi woo àdduna bépp ñu ñëw fii tabaarikàlla nee naa la waa Mbàkke Bawal bàyyi wunu leen waa Touba bàyyi wunu leen waa Ñanka bàyyi wunu leen waa Boofeen bàyyi wunu leen waa Ngaabu bàyyi wunu leen waaye bàyyi wunu waa Jurbel tabaarikàlla bépp dëkk boo xamante ni si jege nga Eureka bi nga xam ne moo nekk ci route nationale bi waaye danoo xam ni Bawal dafay dëkk boo xam ni ñi fi nekk dañoo bëgg lu baax te lu baax fu mu nekk ñu fekk ko fa moo tax ñu ni nan leen daw indil leen ko yéen ñi nga xam ne lu baax fu mu nekk ngeen fekk ko fa nag waaw daw si leen. comme ni ma leen ko waxee woon rek Jolof Chicken mi ngi ci Eureka bi ci yoonu héliport bi
saf na neex na bàyyi leen ko xel yéen ñi ko ñamagul ñëw leen ñi ko ñamoon nag bàyyi leen xel mi ngi fii ci wet ci EDK bi nekkee fii ci yoonu héliport bi numéro yi nag mi ngi foofu au bas de l'écran ngeen bàyyi ko xel yéen waa Touba Jolof Chicken yéen la fi nekkal Jolof Chicken lu baax neex saf sell bàyyi leen ko Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.